aussi Mansour Ba di nuyu tamit suñu promoteur le jeune promoteur de Grand Yoff Dieyli production ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di kontaan ci taxawaay moom aussi muy sama rakk Mor Seck aussi l'entraîneur ñu ngi koy nuyu bu baax a baax aussi Fouta production ak ñi nga xamante ne ñoo gérer sécurité yi ci dëkk Grand Yoff ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. ziar naa leen bu baax a baax leen nuyu yéen ñëpp Zarko ñu dégg sa kàddu léegi nga ne làmb mun na loolu nag lu mu amee di nga ko defee noonu CNG tey ndogal yi njël nee nañ même du sanction financière mais sanction bi dina nekk ñi aj la 1 wala 2 ans ndax nee nañ benn mbër waru attaqué benn mbër sans autant arbitre bi boole leen la wax si loolu. bi mooy dernière question la waaw mais loolu xam nga mooy li may wax rek làmb la ñuy def quoi ñun moom làmb lépp lu loo xamante ni daf ñuy may victoire dañ koy def xalaatuñu li nga xamante ni luy négatif lay nekk wala loo xamante ni luy yàq làmb en tout cas ñun daal duñu yàq làmb ji mais lépp loo xamante ni ndam daf nu koy may dañ koy def bu neexee yàlla incha allah. fi ñuy tëjee nag mooy que ni di kontaan ci Papa di kontaan ci kullu mbër boo xamante ni yaa ngi zone 7B yaa ngi xaar yàlla yaa ngi gang yaa ngi fépp yaa ngi HLM Grand Yoff foo mën di nekk. gars yi ñu leen di jox rendez-vous dimanche incha allah ngeen teel a ñëw. boo gisee nag ñu def tout blanc c'est parce que non à la violence dañuy ñu teel a dem incha allah estat loolu. non à la violence. di sant képp ku yor gilet ñu ne nga taxaw. di Cheikh Modou Kara di sant. képp ku yor gilet ñu ne nga taxaw ñu sol gilet. oui képp koo xamante ni yaa ngi si tarixa yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm sëñ Galas Mbacke aussi ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Baye Djili Mbacke ñu ngi koy sant bu baax a baax Baye Djili Mbacke léegi ak Cheikh Thioro Mbacke nanu bàyyi mbër kese moom kese moom mu dem moom ak sécurité bi waa ak policiers yi waaw nañ ko toog fii ñu bàyyi kese Khoureysi Thiam aussi ñu ngi kontaan ci moom di ko woo Ngoné Saliou maa ngi koy woo ci bés bi bu ñëw Fallou borom moto yi aussi ñu ngi koy woo ñëpp Karim ñëpp ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn onon bandiraɓe haalpulaar en on jarama Allah jarama on juurama onon bandiraɓe kalpulaar fof kala to ɓiɗɗo mbimaɓe goni minen daɓɓene duwa para gagnade so combatte maire Sall Ngari Bien sûr, bien.